am na tey ku dem ànd ak moom su génnee naan daf ñuy attaqué. Ousmane Sonko bi ma ko déggee mu wax ne le président de la République c'est du gatsa il va me tuer ou je vais le tuer. Mais si le président de la République veut le tuer, il passe pas la nuit. Il passe pas la nuit. Et lui, il n'a pas les forces pour faire ce qu'il dit. Mais Macky a les forces. En toute légalité. La preuve. Lan la waa BIP def. Coppet yóbbu. Dara la ci mënul. Gis nga dignité mooy lépp ci nit. bu jógee ci yow rek dara desul. bi ñu defee élection bi. ci gannaaw ëllëg sa. la ne la sàkku daf maa bëgg a gis. ñu daje fii kër benn ci sama soutien yi. muy kër Atepa. man moom Boubacar Camara Atepa dama am ay seede. mu ne il faut ñu yëngal réew mi. tournée nemmeeku tour bii muy def maa ko njëkk a def ba ma eggee ba Kaolack war a dem fanaan kër Serigne Moustapha Bassirou alkaati yi foofu la ñu baare ñu nekk fay négocier affaire bi xumb lool gauche yi yëngatu way président gars yi filmé waaw yow loolu nga ci am bu ko romb boo ko rombee dañ lay làpp te làpp baaxul ci kilifa. Il nous faut maintenir le même niveau de mobilisation et c'est pour cette raison que je suis allé adhérer au M23 avec les 40 organisations qui sont avec nous. Nous utiliserons tous les moyens pour le conduire, comme je l'ai déjà déclaré, à honorer ses engagements et à respecter notre constitution. Il est suffisamment raisonnable en face d'une pression supérieure à ses capacités de résistance à laisser tomber. Il l'a prouvé le 23 juin. Il faut ñu génn manifester parce que waa ji dafa foqati ne ma ne comme yow ndaw yow la ñu àndal dañu génn manifester ma ne ko du ma génn manifester parce que xeex ba buñ ci njëlbeen ba lañ ko waroon xeex biñ leen wooyee génnu leen ñaata lañ fi manifester pour mu joxe carte électeur yi ñu sànni ñu gaz lacrymogène musoo génn nga ne nañu génne xale yi man du ma wax benn xale mu génn. bi ñu demee weesu loolu mu newaat il faut ñu gisee ñu bëri fekkee woon nañ ko ñoom Pape Diop ñoom Hadjibou Soumaré ñoom Malick Gakou Boubacar Camara par li ma wax dafa am seede ñu gisewaat may leen xam nga lan mooy solution bi mooy ñun ñëpp nañu bañ a reconnaître légitimité am loolu moo gën a métti ci kii jiite ñu d'accord ne loolu la ñuy def ñu dem daje signé suñu kayit Sénégal yëpp gis nañ ko. Idrissa Seck, c'est le candidat qui est arrivé en deuxième position avec 20% des voix, a tenu une conférence de presse plus tôt cet après-midi. Il a lu pendant quelques secondes une déclaration signée par les 4 candidats de l'opposition, c'est-à-dire lui-même, Ousmane Sonko, Madi Kenya et Issa Sall. Dans cette déclaration, il parle de résultats commandés par Macky Sall, de victoires confisquées. ba pare nga dem mu lay nommé di la jox ay mbir nga dem toog. ki nga ni mënula dem nan la sa xel mën a jàppe ngay lëngoog moom di dem ki nga ni mënula dem waaw ki nga ni mënula dem nan nga mën a lëngoog moom di dem mënta nekk te waa Sénégal ay boroomi xel lañu ba pare wëlbati ku ne da ngay attaqué ab opposant man nag position boobu ma jëloon en 2019 mars 2019 ne je ne reconnais pas sa légitimité ba keroog mandat am di jeex position boobu laa jàpp. ñun on garde notre constance beneen homme politique ne boo xam ne tey mun nga wax lii suba nga wax la li yow la concerné. man bu doon man la 21 mars xaw ma 16 mars du am puisque ci fajar ji ci lay jëli Ousmane Sonko yóbbu tribunal te ña koy jëli du leen mën a të te kenn du yëngu kenn la puissance publique elle est là pour ça Idi man dama ko ñëwewul su nekkee président dana dumate amul sikki sax day duma ne dana duma man xaw ma suñu première législature la xaw ma 2001 la woon xaw ma 2007 daje nañoo ak Idrissa Seck à l'Assemblée nationale ñu ubbi session bi ñu commencé di appeler par ordre alphabétique les députés am ñu wax benn député bu ñu woo mu sant Mbacké bi ñu wooyee turam bëgguma wax turam député bi ni Mbacké mais Idrissa Seck moo ni ko fii Mbacké amu fi